ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu bokku taalibe yi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jiital nag ci nuyoo bi ak ziar bi sunu sëriñ sëñ Cheikhouna Mbacké Abdou Lahad sëñ Cheikhouna Mbacké mu sëriñ Abdou Lahad yàlla na yàlla sunu borom gën ko fee yàggal te dolli ko wér. sëriñ Abdou Lahad moom mën noona wax ne añ la bëccëg la sotti ñëpp gis ko. li nga wax ne jamono bi mu ñëwee dafa ñëw ci jamono boo xam ne nii jamono bu jaxasoo la jamono bu tumultueux boo xam ne nii dafa tasante ak benn révolution culturelle bu amoon ñu koy wax mai 1968 yaakaar naa ne ñi nga xam ne nii xaw nañ maa mag tuuti wala ñu maase jamono ma ak ñoom dinañ fàttaliku période boobu ci la àdduna bu ubbeekoo nit ñi commencé am ay liberté yu bare yoo xam ne amuñu ko woon yàlla dogal nag moom mu daal di ñëw moom bi mu ñëwee ku ne xam na ne moom taxawaayam moo doon taxawaay kilifa gu mat li mu taxawee daal di indi ñaar nag muy le sens de la responsabilité maanaam jël responsabilité am lu muy def lu nekk mu engagé wu ci ba jeex ak it jàngale lan mooy kilifteef daal di wax ne kilifteef moom digle la rek la ak tere saa boo doonee kilifa noppee digle noppee tere moom nekkatoo kilifa kon ñaar yooyu la ñu jànge ci moom donc mu ñëw war a am melo mu jadit yee salaat diine ji indi benn révolution culturelle ak culturelle boo xam ne ni mosuñu koo gis sax ci société sénégalaise bi mu ñëwee jeunesse bi la njëkk a attaqué parce que dafa xam ni jeunesse bi ñoom ñooy ñi nga xam ñoo war a taxawee ëllëg ci la daal di fexe ba nit ñi am melo woo xam ni ku leen seen ñuy dem xam ni ñii ay nit la ñuy yiw ci seen wàllu waxin ci seen wàllu colin ak ci seen wàllu nekkin ci la kër sëñ Touba yi commencé bari dëkk boo dem département sax wala commune boo dem fekk fa kër Sëriñ Touba murid yi di fa daje di fa màggale bis yi nga xam ne ni ay bésu lislaam la ci la ñu gisee it murid yi di dajaloo di jàng ay xasit di def ay kuréel murid boo gis mu yor dollu am pas-pas te loolu defewu ko ak jël yat wala saa su ne muy wax ak yedd nit ñi ak di leen digal ak a tere waaye dafa am melo mu mel woo xam ne nii boo ko gisee rek da nga koy daal di xemmam ci meloom ci jëmmam physiquement nii ci xalaatam ak ci dëggu gi nga xam ne dëggu na ko ba ñëpp doon ko woowee bàyyi laat ñàkk caaxaan loolu moom tur wu siiw la wu ñëpp xam léegi nag bi nga xamante ne bii loolu am na daf caa dolli nag xam ne nit ki mënta jariñu ci àdduna mukk ndareedu dafa jël léppam jox ko lislaam ci la commencé woo nit ñi nag ci liggéeyal Sëriñ Touba te xam ne liggéeyal Sëriñ Touba mooy liggéeyal lislaam woo nit ñi ci yokk jumaa ji woo nit ñi ci liggéey kër Sëriñ Touba woo nit ñi ci liggéey daaree kaamil ay nu raxmati yooyu yëpp ay œuvre pie la yoo xam ne ni dafay jëriñ jullit yi kon Sëriñ Abdou Lahad boo dee wax naka la transformé jamonoom mooy il s'est fait un modèle dafa def boppam modèle boo xam ne nii ku ko copier xëy na doo mën a àgg sax moom fa mu àgg waaye ku la gis dinañ xam ne moom am na lu mu def ci yow man sëñ Abdou Lahad bi muy ñëw fekk na booba maa ngi nekk adolescent toll ci sama diggu ndaw nekk dans les mouvements associatifs nekk ci ay mbiri nawetax nag ay association culturelle yu kenn xamul waaye bi mu ñëwee rek ba 1980
1981 nga xam ne yooyu jamono moom fekk na Sénégal repère amatu fi daanaka nit ñi nekk nañu ci loo xam ne ni kenn mu laax lan la ci la defee tereem yu siiw yooyu nga xam ni tere na ko te muy fekk lu lislaam tere woon mu ñëw yeesalaat ko ba ngay dégg sax yàlla def barke ci waxam yooyu ba ngay dégg ay nit ñoo xam ne ni jote wuñu ak sax Touba dara di wax naan le sëriñ Abdou Lahad di tere ci pencum Touba de tere nañ ko sunum penc loolu daal xam naa ko ci mën naa ko cee wax ci li nga xam ne ni bii def na ko ba nit ñi topp ko ci modélisé boo xam ne modélisé na ko. Seydina Omar léegi bi may wax ci sama njëlbeen wax damaa wax ne sëñ Abdou Lahad dafa am ñaar yu mu indi benn bi di responsabilisme ak engagement mais sëñ Abdou Lahad man sax mas na ma wax fii ci benn màggal bu ñu ko doon waaj a defal comité d'organisation ma am ci ay xarit may leen sëñ Abdou Lahad war nañ koo jàngale ba adduna bi yëpp xam ko niñ koy defee nag mooy dañuy def benn symposium woo ay nit ñu am xam-xam ñoo xam ne ni jamononte nañu ak moom ñu traité ci benn thème boo xam ne ni thème lu boo xam ne dafa englobé lépp sëriñ Abdou Lahad muy son œuvre et sa pensée loolu ku ko étudier di nga ci gis lu la doy sëkk école waxuma sax jàngale wala xam-xam mais di nga ci am lu la doy école maanaam jëfam ak xalaatam loolu yitte ju kawe ji ngay wax dafay daal di tàbbiwaat ci biir te loolu boo gisee sax ouvrage yi mu fi def boo gis dayo bi rek nii ci zahir di nga xam ni ki doon def lii nekkul nit koo xamante ni bii yéeneem dafa limité wu da ngay xam ni kii ku rëy yéene la ku rëy yitte la itam boo demee fee ca armée lu bees yi di bàq ya bi mu koy rëdd ñu bari dañ ne woon xanaa kii ab dëkk lay defar nga xool baaxee ni mu toll nga xam ni kon kooku am na woon vision futuriste xam ne dëkk bi dana mas a àgg si fii soo xoolee tamit daaray kaamil bibliothèque bi ndax bibliothèque mas na am Touba mais bibliothèque boobu amoon Touba soo ko méngalee ak bibliothèque bi di nga xam ni ki doon rëdd lii ku rëy yitte la te itam noonu nga koy gisee ci léppam boo demee ci ay këram boo demoon tey jii ci kër gi ci Touba gis nga ni mu toll nga dem kër ga ci Touba Belel gis nga kër ga na mu toll ay toolam it boo demee gis nga la mu fi daan li mu defoon comme exploitation agricole dénkoon ko kenn ci njabootam sëñ Cheikhouna Mbacké sëñ Abdou Lahad nga xam ne képp ku ko xam mas ko fekk ci tool yooyu boo ñëwee di nga ne lii naka la ko nit mën a xalaatee liggéey mettre ko en pratique kon moom yitteem boo xoolee jëfam rek gis ko ci sooy xool jëfam rek di ci gis yitte juré ji nga xam ne nii amoon na ko sëriñ Abdou Lahad daal ci gàttal mooy li nga wax rek moom mooy symboliser yitte ju kawe waaw loolu nag man sëñ Cheikhouna matuma ci seede wax dëgg yàlla ndax dama ko bëgg lool ndax moom daf ma rattaché ci sëñ Abdou Lahad moom ma boole ci sëñ Abdou Lahad sëñ Cheikhouna ak sëriñ Abdou Lahad ku koy wax dafa mel ni ngay wax les deux faces d'une même monnaie d'une même pièce de monnaie ndax dañoo taxaw woon ñoom ñaar lool te loolu sëñ Abdou Lahad moo ko sàkk woon ci moom daal di koy jël taf ko ci boppam liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéeyal Serigne Touba ndax sëñ Abdou Lahad ku nekk xam na ne
saa bu ne mu ngi sumbal sëñ Touba dara rek alalam moo ciy njiitu te alal jooju ciy jiitu du ko jële fenn lu dul ci ay toolam. nee naa leen fii dafa yoroon exploitation agricole bu rëy ci Touba Belel ñu koy wax Touba Mouride nga xam ne li mu liggéeyal sëriñ Touba lépp yokk jumaa jeeg œuvre yooyu ma fi wax yëpp lam ko tàmbalee ca tool yooyee lay jóge mu dénkoon ko sëriñ Cheikhouna yor ko ba ni mu fi jóge àndam ak àndu sëriñ Cheikhouna ak sëriñ Abdoulaat lu dëggu la ci dëgg la lal ndax dañ koo tàmbali ñoom ñaar musuñoo tàggoo ba ni fi sëriñ Abdoulaat jóge rek moo leen tàggale nit nag boo ànd ak moom te nga ànd ak moom àndu bakkan ku nekk day daal di mën a jàpp ne ànd boobu lu dëggu la lu wér la te tegu na ci na ko sàkk woon ànd bi bëggee ndax ka sàkk woon ngeen ànd yéen ñaar boo defee loo xam ne nii mënatu koo wéyale rek da ngeen daal di tàggoo waaye kii wane na ne ñoom ñaar kon seen ànd bi ànd la bu wér bu dëggu boo xam ne nii fi mu tàmbalee ba fi mu yem boo koy xool doo ci gis lenn loo xam ne nii looy mën a xebat la wala lenn loolu moom jëlal naa sama bopp waaye ñi nga xam ne ñëpp jaar nañ ci daara ji doonoon ay ndongo tarbiya sëñ Abdoulaat boolewuloon ak sëñ Cheikhouna kenn ku ci nekk mën naa sedd lii may wax. waaw sëñ Cheikhouna nag dafa neex a àndal naqaree àndal ndax li tax mooy du la woo mukk ne la lii laa bëgg wala mën na la defal ma nàngam dana ànd ak yow nag ci di la yee ci ni nga war a taxawee ak ni nga war a mel waaye loolu yëpp nag ay junj lay doon ndax yàlla dafa def mu nekk ku bari kers koo xam ne du bëgg a teg benn doomu aadama benn kers yaakaar naa ne sax lim la war a wax bu la ko waxee ni mu la ko war a waxee nga am kers ba tax na dala koy junj rek wala mu def lu tax nga xam ni moom nii la bëgg nga defee wala nii la bëgg nga taxawee kon li may wax ci jafe gee àndal ak neex gee àndal mu ngi noonu ma daal matuma ci seede. ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def